waaw ñu ngi dalal suñ jëwriñ ñu koy wax Diery Fall moom tamit mu bokk ci gaynde waar wi bokk ci jàmbaar yi wax dëgg yàlla ñu yàgg ko gis mu yëngatu ci waaru Cheikh Moussa bi wax dëgg yàlla ñu koy dalal di ko wax mu nekk tamit mag nekk grand frère si ñun ñu bokkandoo woon màggee ville plateau ñu yàgg ko gis mu yëngu ci waar bi te muy dëgg ci moom wax dëgg yàlla macha allah moo tax am nañ mbégte di la dalal Diery Fall wax dëgg yàlla di la sant di la gërëm si ni nga toogee ci plateau spécial bi ñu dédié Cheikh Moussa Cissé ñu lay laaj tey jëwriñ tey ni nga gisee tey bés bi ak xew-xew bi maanaam nan nga ko dundee waaw ndax waar wi métti woon na trop wax dëgg yàlla démb te it ñi nangu woon démb bëriwut woon ngeen nekkoon ay ndaw lool sax teel a jote ci leer wi teel a jote ci xam-xam bi di ko tàllal foofu nga xam ne mooy plateau te plateau ñëpp xamoon nañ maanaam mentalité yi ni meloon dund bi nan la meloon te ngeen amoon fit lool ci tàllal xam-xam bi waaw na ñu bëggoon rek ngeen wax ñu jëwriñ nan nga ko dundee woon foofu plateau époque boobu ak fi waar wi yegg si tey. waaw bisimilah ñoo ngi sant bu baax a baax di sant Cheikh Moussa Cissé di sant tamit Cheikh Moussa Touré ndax bay na ci waaram ñoo ngi koy sant bu baax a baax yàlla na taxawaayam yàgg mu yàgg fi lool te ànd ak wér te li Cheikh Moussa namm ci moom yàlla nay moom te am nañ yaakaar dina doon loolu noonu waaye ngir dal ci li nga wax rek mooy Cheikh Moussa doon wax nee na bés bu ne day leb bés di fay bés li bés boo xam ne la ñoom Cheikh Moussa Touré dañ ko leboon Cheikh Moussa fay leen ko tey te nee na bés foor li ci xew a foor li ci xew nii tey mooy bés bii nii tey te bés boobu nag li ci xew mooy Cheikh Moussa la te mooy li ma faral di wax rek sëñ Touba neen dafa segg ci mbooloob yonent bi da cay segg Cheikh Moussa ñëw segg lan ci mbooloob sëriñ Touba bi te mbooloob bi sëñ Touba segg ci yonent bi ñoom duñu ay cuune ndax dem ak del dafa am kon nit ki liñ la boole ak li nga bokk du benn am na kii liñ ko boole gan la ciy doon waaye kii lim ci bokk ñëw na ñëwaat kon jàmm bi war na mën a xoolaat boppam xam ne ñun duñu gan ci waar wi ndax tey ki bàyyi ko Daaru Mor Xureja di dox ba suñu papa nekkoon ay nitu nguur doon ay borom daraja dëkk doon liggéey ak Ablaye Wade doon tey doon ay secrétaire président doon ay maxaama nii ñu dëkk imam parce que dëkk 13e étage toog suñuy dem ascenseur dañuy yóbbu fu ñu jëm yàlla boole ñu daje bokkuñu sant bokkuñu askan dem ba leen jot baat bi kon xam nañu dañ cey bokk duñ ci gan kon tey suñ nit ñi murit di xeeb dafa xamul ñun duñ gan ci waar wi dugguleet ñuy jàpp baat bi ku xamul nag mais ñun duñ ci gan baat bi dugguleet ñu koy téye dañ cee amul cër barke borom Tuubaa cër boobu ñu ci am moo tax ngërëm la ñu ñàkkoon moom la ñuy dabu si du daraja du tur du maqaam du sukka kay raam déedéet suñu digganteeg suñu borom la te dañoo wan yàlla ci leer gi ginañu ci yàlla ci jëmm ji ginañu ci yàlla ci maqaama bi ginañu ci yàlla ci melo wi ginañu ci yàlla ci tur wi ñuy taxoo tur wi du ko gis ci leer gi di ko daj ci jëmm yi di dëkk ak moom ci tawhid ndax tawhid du làmmiñ tawhid yëg-yëg la Cheikh Moussa neen jaamu yàlla du yëngatu yëg-yëg la yëg yàlla amul mindaa foon wala mindeef bu ko yëgul lépp solo mooy Cheikh Moussa yëg gi mu doon yëg yàlla ñun ñu yëgu Cheikh Moussa ñu yëgee yàlla ci yëgu Cheikh Moussa ci loolu la ñu oo mais naw lu yëg yàlla yëg naa yàlla